أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فربنا لا غيره المعين إياه نعبد ونستعين السلام عليكم نوم السلام عليكم نوم السلام عليكم waaye asalaamualeykum xam na ngeen ne asalaamualeykum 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 waykat ba nee na taxiyatul mar'i salaamun wasmul xijaarati silaamun wal irqu fil kaffi sulaamun rawahu fii lawdinam bu nit niroo salaam ngay wax bu ay doj dajaloo sulaam la ñuy wax waaye bu nit amee ñàkk ci tenkam silaam la ñuy wax ci musallasul kutub ñoo ngi nuyu ñëpp di jéem a gësam garab ak wax ci bàyyi bu Muhammad ni nga xamante ni moo waral guddi ku lakk mburu tudd dëkk wolof yee ko wax bàyyi bu moo ñu tax a daje fii d'abord kan mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounta moom mooy caatum borom Ndiassane gane dunyaa ci 1914 gannaaw woy juróom ñii ne juróom benn fan ñii ne juróom ñaari fan Cheikh Abou Mouhamed Kounta Baye bu di doomu soxna Koddu Ngom Jenn di sunu maam toog ba yàlla may ko xilaafa baayam mu mujj ci doomu woy juróom yi génn àddina 2006 2006 boobu mu génn àddina ba sunu jëmm yàlla tey dafa waxoon gàmmu ngeen di ngeen gàmmuwaat mu génn àddina borom xam-xam yëpp joobe ko jooy ci moom ñu bëgg leen a digtal kenn ci ñoom jooyoon ci moom ba xam lam doon wax ci moom dëppoo naag dundam wala dëppoo wala dundam sëñ Hamza sëñ Mansour nee na sama matla bi yaa naa yéen fii naa la xamida sifaati xibra zamani wa saaxibal xalawaati baxru lan la baxru kaamil mu ne yaa naa yan fii naa xamida sifaati xibra zamani wa saaxibal xalawaati lu koy peese mutafailun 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 mu ne yaa naa yan fii naa xamida sifaati xibra zamani wa saaxibal xalawaati cheikh bu naayta baax na nuayta baax na xalifatan mutafarridan min xilmihi min xilmatin baax na min xilmihi wa talaaqatil basamaati ku déglu dégg la laay ku déglu dégg mu ne yaa naa yan fii naa yow mi nga xam ne dangaa ñëw di ñu tàgg ki ñuy tàgge fii naa ci ñun la bokk ko neexoon ne yaa naa yan min naa waaye way bi di ko atta mu ne yaa naa yéen fii naa ndax mi ngi wayee baxru kaamil te kaamil nanguwul lulul mutafailun wala mutfailun mu ne yaa naa yéen fii naa mutfailun taxaw borom xam-xam yoon yaa naa yéen fii naa yow yi nga xam ne dangaa jug pour tàggee ñi koo ñu tàggee xamid as-sifaat xamid على وزن فاعل كوزن فاعل اسم فاعل جعل من الثلاثي الذي ما منه فاعل صيغه مبالغه يا نائيا فينا يوم يا خامي دا نجي pour taggen حميد الصفات كيغا خامني اي ملكانم ñepp goor jigen mag ndaw murit ak tijaan ak laayeen ak xaadir ñepp ñoo nangu ni kii ku baax la حميد الصفات ay melakanam ñepp ko tag xamuñu kan ngay wax Serigne Mansour mu ne xibra damaani kooku kan la ci jamono xibra damaani yamu ca waaye fóore la ci jamono muy Baye bu Muhammad xibra damaani wa saaxibal xalawaat mooy borom xëlwa ya waxul wa saaxibal xëlwa de bal wa saaxibal xalawaat foo dem fu ne rek fu nit yàlla di xëlwaa Baye bu xëlwaa na fa fu nit yàlla di xëlwaa bay naw boppam Baye bu romb na fa wa saaxibul xalawaat ñu ne ko xamuñu ki ngay wax Serigne Mansour mu ne Cheikh bu la tudd Cheikh bu ci grammaire moo gën Cheikh Cheikh bu
mubtadaun marfuun bi damma mubtada wala nga ne cheikh xabarun bi mubtadain maxzufin taqdiruhu huwa moom cheikh bu naayta baax na nuayta baax na bu dee da nga ne nuayta mooy fi'lu maadin mabni lil majhul naayta fi'l ak faa'il tàggees nañ nga wala tàgge nga xalifatan xalifa boo xam ne cheikh bu ñetti cheikh bu la wax newoon naa la fi benn at waa ji dafa na dare daje gaynde gu xiif ba mu doxee daje gaynde gu xiif daal di daam gaynde gi ne ko danga may wax ñetti dëgg yu bokkul soo ma waxee ñetti dëgg yu bokkul ma bàyyi la nga dem mu ne ko premier dëgg bi su ma leeroon ni su ma génnee dajeeg yow du ma génn waa xankay loolu dëgg la mu ne ko gaynde soo ma bàyyee ma dem ci sama morom ya ne leen gaynde jàpp na ma bàyyi ma duñ ma gëm mu ne ko xankay loolu dëgg la mu ne ko ñetteel ba da ngaa xiiful rek boo xiifoon lekk nga ma bu yàgg doon ne fi di bëri wax tabaarakallah sëriñ Mansour jël ñetti cheikh bu naayta xalifa cheikh bu naayta xalifatan mutafarridan min xilmihi wa talaqatil badamat mu ne cheikh bu baay bu Muhammad naayta yaa ngi tàgge xalifatan xalifa boo xam ne mutafarridan koo xam ni kenn la woon min xilmihi ci leer gamu lewetoon yamu ca wa talaqatil basamat nee na foo gis bàyyi ba ñëwee njëkk a gis hëllaa na ayta lu tax ba ngay tàgge hëllaa na ayta baax na hëllaa na ayta baax na hëllaa na ayta lu tax ba ngay tàgge woo ne woo te adduban itaaw nga koy firee dañ koy firee tawriya ci balaaxa tawriya ñaari firin lay am hëllaa na ayta lu tax ba ngay tàgge waxoo ni te adduban yaru mu génn àddina hëllaa na ayta lu tax ba ngay tàgge woo te adduban yar demoo ci yar nga ne yar génn na àddina wala demoo ci ña yarwul nga ne leen ki yar woon génn na àddina te adduban loo ci mën a déggee yow mi taalibe bàyyi yow mi ronu tànt bi wala yow mi toog sa néeg di déglu wax mooy foo mën a nekk na nga ànd ak yar ndax sa sëriñ dafa génn àddina ñu seedeel ko yar te adduban yamu ca hallaa na ayta te adduban wa takarruman lu tax ba ngay tàgge woo borom teraanga wa takarruman tedd hallaa na ayta zarf lu tax tàgge woo jamono bàyyi woon notoon jamono Sëriñ Mansour nee na ba ngay tàgge da nga waroon a tàgge jamono hallaa na ayta zarfa wal xayraat jëf ju baax nga ne nga waroon a wax ni mu génn àddina hallaa na ayta tilawatan wa nasihatan lillahi wal axlaaqi fi jalasat baxru bi ndeysaan boo nee hallaa na ay tataadduban wa takarruman hallaa na ay tazarfa wal xayraat xoolal daf ko xat mut fa ay ngay wax lu tax ba ngay tàgge hallaa na ay tilaawatan jàng bu rafet warattilil qur'aana tartiila alquran nee na soo demee bay jàng alquran na nga ko jàngin boo xam ne bu rafet la Sëriñ Mansour nee na Baye Mouhamed boo Moussa na dégg muy jàng alquran sa yaram day daw ndax na ko suñu borom diglee noonu la koy def hallaa na ay tilaawatan wa nasihatan lu tax ba ngay tàgge woo laay bii lay génn àddina laay bi yeneen ci bi nee na ak diinu nasiha diine laay biire la ñu ne ko lan ngay laay biire mu ne lillahi wa rasulihi wa li a'immatil muslimin sooy laay biire te yàlla tax wala yeneen ci bi wala julit ñëpp hallaa na ayta tilawatan wa nasihatan lillahi wa laqalaat fil jas nee na garab la su bay bu foo mën a toog li muy def mooy conseiller nit ñi ci lu leen yóbbu ci yàlla huwa moom bay Sëriñ Mansour lay wax nee na zubdatun min xawmihi muxtaara huwa zubdatun min xawmihi muxtaara min aali baytin qad ala darajat la ilaha illallah mu ne huwa moom bàyyi dafa mel ni li may wax neexu leen wala ñu alors daam luñ gunge waxtaan fi tasuwaale da ci bopp hallaa na ayta lu tax ba ngay tàgge woo huwa moom bàyyi
zubdatu nee na dax la dax luy dax soow li ci kaw moo ci gën a piiré mooy indi diw ñor nee na Baye bu Muhammad bu doon aalu bayt soow lañ moom mooy dax ba huwa zubdatu min xawmihi muxtaar tànneef la ci biir aalu bayt waxul kunte de waaye kër rasulullahi Baye bu tànneef la huwa zubdatu min qawmihi muxtaar min aali baytin qad ala darajat nee na ci kër aalu bayt am sa jërëjëf bëggee mu ko nii sax waaw ndeysaan nga ñëwaat fi dégg am sa huwa dawhatun jërëjëf sëriñ bi baax na di lay sawar loo waxtaan kat huwa dawhatun min aali bayti yantawi bayti nabi Mustafa bi simaat sëriñ Mansour nee na Baye bu mel na ni garabu ngànjantaan wala mel na ni yat bu ne ci biir gétt yat bu ne ci biir gétt yëkki mag yi buñ bëggee wokkatu fa la ñuy wokkatoo garabu ngànjantaan mag ña fa la ñuy nosee di nocc bis bu génnee bis buñ ko dindee ci gétt ga nag ya wéet waaye buñ ko dindee ca ëtt ba wéet Cheikh bu Mouhamed Kounta nee na moom noonu la dawxa huwa dawxa min aali bay sëriñ bi dafa ñëwoon sëriñ bi daal di ñëw huwa dawxa nee na Baye mu dawxa la dawxa garab la boo xam ni garabu pénc la min qawmihi muxtaar min aali bayti qad ala darajat mi ngi bokk ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mansour dem bay daane wax ju rëy yaa ahla Kounta hadihi taaziyatun min qalbina yabki maa damaat xoolal ku ñu tàgge mu war a jaale ñëw di tàgge wax dañ koo tàgge Baye sëñ Mansour mu waroon a jaale Baye ne duma jaale Baye bu damay tàgge Baye bu pare doog a jaal Kounta yi daane yaa ahla bayt yaa ahla Kounta hadihi taaziyatuna min qalbina yabki maa damaat yéen waa Kounta lii mooy sunu njaar ak wuute da baax ndeysaan da baax bañ ko tàggee maam si neexee dafa ñëw rek jaar ci saasi waaye sëñ Mansour dafa tàggee ba pare doog a jaale yaa ahla Kounta hadihi taaziyatuna lii mooy sunu njaar min qalbina nag mi ngi jóge ci suñu xol yëpp ki ma dama aat suñu xol a ngi jooy ànd ak suñu bët rom lañu di tuur xam ansa fii naa waa ni dañoo faral naa fi ak fi wal ñu si ma ànd ko faay fa tabarakallah dem bay daane ma ansodal Mansoura bahran kaamilan yaa naa iyan fii naa hamida sifaat nee na baaxul bi ma bëgg na wax wallahi dégg mu ne warisan makaarim kaabiran an kaabirin xatar taqaa fi qabdati raayaat Baye Mouhamed warisa dafa doon warisa fi'l maadi mabniun alal fath la warisa dafa doon lu mu doon almakaarimu faa'il la kaabiran maf'uul bihi kaabiran an kaabirin jaaru majruur kon danga naan warisa doon na almakaarimu jëf bu baax Baye Mouhamed almakaarimu teddange almakaarimu def lu baax wax lu baax almakaarimu kaabiran an kaabir jëlee ko ci maamu rasulullahi ba ci maam Cheikh bu Mouhamed Kounta warisal makaarim nee na Baye mu ni mu mel bu melu woon noonu mu jaaxal ñu ndax warisal makaarim dafa doon ay mbaax doon ay teddaange kaabiran jëlee ko ci maamam ya an kaabir ba korog moom kaabiran an kaabir xatar taqaa fi qabdati raaya yow ca nag fexe naa fexe ba bu doon drapeau la dem na ba ca kaw njobaxtal ba moom Baye Mouhamed nasabun ngi bokk ci askan boo xam ni sulaalatuhu safaawatu wa tuqaa wal wuddu fil qurba ma attaat Sëriñ Mansour nee na Baye bu askan bi mu bokk bu melul ni mu jaaxal ni nasabun askan la boo xam ni sulaalatuhu ak càllalem safaawatu mooy sell ci biir ak ci biti sell ci jëf ak ci wax sell ci doxalinu àddina ak doxalinu àllaaxira fa tabarakallah nasabun sulaalatuhu safaawatu wa tuqaa ak ragal yàlla wal wuddu fil qurba ma attaat ndox mi tuuti la duñ ci mën a naan lu bari dañ doon teewaaleel sëriñ si Ali ñu war a jaayante borom Ndiassane bi nag sëriñ Hamza nee na ñu ngi ci woo ñëpp Cheikh bu Mouhamed Kounta nii mooy ki ñu indil yiw boykat ba nee na ilaa miftaaxi Ndiassane fii xuyóori
wa mafxariha waarisi buna ama maa ngi jëmale sama tagg yi ci ki nga xam ni moo ubbi Ndiassane ci ay yiw rek la ko ubbee wa mafxariha mooy puukay waa Ndiassane moo tuddee Cheikh bu Kunta seen xol yoon waarisi buna ama mooy ki doon maam bu Cheikh bu Naama Kunta ñu bëgg jaayante bi ngeen bàyyante ngeen jaayanteeg moom fa tabarakallahu ci seen alal ak ci seen doole fa tabarakallahu am nag ay kàddu barkeel yoo xam ne mi ngi fi xam naa dinañ ko séddale léegi fa tabarakallahu ñu jéem jaayanteeg borom Ndiassane mooy jaayanteeg Cheikh Abou Mouhamed Kunta mooy jaayanteeg Cheikh Sidil Muxtaar te ku jaayanteeg Cheikh Sidil Muxtaar mel na ni jaayanteeg nga ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani ku jaayanteeg Cheikh Jéeli mel na ni jaayanteeg nga ak Rasulullahi te ku jaayanteeg Rasulullahi mel na ni jaayanteeg nga ak Jalla Jalaaluhu wa Azza Kamaaluhu kon jaayanteeg borom Ndiassane am na solo wa fiikum baarakallah. voilà bu paree après